Pape Ndongo moo yor Étoile TV moom Tivaouane Galaay moo yor GP TV bu Tivaouane Cheikhouna Camara moo yor Kaddu Askan Wi bu Tivaouane sa njaboot Mouhamad Lawbe moom moo yor Dàll Kajoor sa doom El Hadj Meng sa xarit moo ko yor moom Ndox TV muy ay doomi Tivaouane yoo xam ne dañ ko daje tey léegi man lii dama ko def mu bind lii la wàccaayu mën nañu gëneelu tam xarit comme ni ñu ko waxee waaye waxaale itam ci Ashura bi nga xam ne yàlla def na ni nga yàgg yow ci bokk ni ci vice président liggéey ci liggéey bu am solo te ndox la ko tey beneen bés ñu gën ci actualité réew mi itam ñu ngi ci mën a taate askan ñu gën a masawu nag yabaale wax asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki Sénégal tey ñu ngi fii ci Tivaouane bu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy mbokk yi nag toog ak nit ku baax toog ak nit ku yiw toog ak nit koo xamante ni mën naa wax ni Sénégal bu doon aw yaram mu ni dóor na ci aw yat mu def tërgën bu dootul deñ muy kan Ibrahima Badiane ñëpp xam ko ci njàmbaar ci alquran ci yar nit jàngal nit ñi ñuy jàppe jàngal nit ñi diine jàngal nit ñi li sunu borom tabaraka wa taala bëgg topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp tarixa bi bëgg waa kër Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy tabarakallahu tey moom la ñu seet si fas yéene waxtaan ak moom bala ñoo def dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu doog a tàbbi ci waxtaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk yi fi daje yëpp te maxtaan lim leen ñu ngi bokk di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla may leen jàmm di nuyu Sénégal ak li ko wër yëpp di nuyu auditeurs yi auditrices yi liñ bëgg ñoo ko xam yàlla na ko yàlla def incha allahu taala jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu tey loolu la Ibrahima indi waaye nag mbokk yi xam ngeen ni tey jii tabaarakallahu ñu nekk ci li nga xamante ni mooy Ashura noonu lañ koy waxee tabaarakallahu di jouru tamxarit noonu lañ ko xamee mu am ay ngëneel dañuy tàbbi rek ci loolu Ibrahima ñu bëgg a laaj ngëneelu tamxarit ak lan mooy historique gu tamxarit. tabaarakallahu tamxarit ngëneelam du lekk cere ak ginaar. ah. déedéet. ngëneelam ay ñaan la da ngay jàng say ñaan jëme ko ci tamxarit bi muy taasuwaa bi buñ ne taasuwaa muy juróom-ñeenti fan yi Ashura muy fukkeelu fan bi di suba comme tey mooy taasuwaa suba mooy Ashura taasuwaa bi nag muy bésu cere yi cere yi loolu lañ ko xamee gars yi ne seen bopp cere yi jox leen timis ñu ñëw bëggee nekk ci cere yi rek waaw xam nga loolu. mais Ibrahima cere lan moo ko indi ci Ashura. cere li ko ci indi cere la man de cere xaw ma lu ko ci indi cere daal cere la waaw xam naa bëgg daal lu yomb baax na ci ndax ñi ko daan def bu njëkk. lu yomb lañ doon def ci cere lañ daan def. waaw cere lañ daan def pour mu mën a matale. waaw da ngay laaj kay buñ indee ginaar yi lu ko ci indi. ginaar yi lu ko ci indi dañuy seet lu gën a yomb rek ñu indi. maanaam bu njëkk mag ñi dañ doon def cere pour même ñi néew doole sax mën ko def. waaye léegi cere yi boo dee xool mooy gën a cher sax misu yi ndax liñ ci def. waaw yaa ko ci def. dégg li nga ci def. dëgg la de yaa ko ci def. waaye kay lislaam kay lépp lu mu la sant. lu yomb la. lépp lu lislaam sant lu yomb la dara jafewu ci. boo demee ba ci biir nga naan xoo lii daa jafe yaa ko ci dugal. waaw waaye lu yàlla santaane. yonent bi di ko def lu yomb la. waaw kon nag da ngay toppali yonent bi santaane. mais ci wàllu diine maanaam tamxarit lan nga ñu ci mën a wax ci wàllu yonent bi lan moo ko indi ci diine maanaam jouru Taasuwaa. Taasuwaa li ko indi ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne moo demoon gàddaay. jógee Makkatal Mukarrama ndax Makka dañ ko faa sonal. daj na fa lu ne xeex nañu ko fa. daj na lu fa bay yàlla xëy ne ko jógal Màkka nag nga dem Madina Munawwara muy dem Madina ba muy dem Madina nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jógee na Taasuwaa dem
ba mu demee ba yegg ci Ashura la yegg ba mu yeggee Omar ibn Khattab ne leen waa ana imaamu Ali bin Ali di mu ci àll ñu ko rayul kay daa ba ko fa yonent bi bàyyi woon na ko ci lalam ci gaayaa nga woon ci buntu bi ñu toog tuuti seen Ali mu ñëw ñu ñëwee indi xale yeeg màgg yi ñëpp indi leen ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñaqatooy xëpp tànk yi dagg mu ngi sonn ba mu ñëwee yonent bi ne ay waaye yow sa tànk yi dagg na de àll sonn nga ci àll bi de mu ne ko sant di nga baaraam bi ngir seytaan la rek daal yëkkati baaraam ba ne ko gis nga yow mi amma anti illa isbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti loolu mooy lan ne ko doo dara baaraam nga rek dañoo daje ci yoonu yàlla maa yow rek waaw loolu ko ne ko doo dara baaraam nga rek dañoo daje ci yoonu yàlla rek waaw ngay nàcc ni xoolal boobu gis-gis loolu de xanaa mooy même boo dee nàcc mënoo yàq sama mission mënoo yàq sama mission parce que mission bi du ci cër yi ci xol bi la xol bi la mission bi du ci cër yi ci xol bi la xol bi la waaw xol bi nag daggul daanul yàqul waaw xol baa nga fa moo tax xol ba la yëg la mu yëg ci yàlla moo tax mu wax ko loolu est-ce que Omar daal di ne waaw ma ne te ñoo jël bés bi def ko bésu julli yi te ñu koo jël te ñu koo def taarixu islam yonent bi ne waaw jar na ko de ñu ne na kon ariqoo amral muslimiina yonent bi wax na ariqoo amral muslimiina kon nag taarixal leen bisu gàddaayu jullit yi moo indi Tasu'a ak Ashura est-ce que mbokk yi mi ngi noonu di waxtaan ak Ibrahima waaye Ibrahima mu am ci loo xamante ni mag ni dañ koo jël di ko dundee la njaboot yi di leen ci yar tabarakallahu ma dégg ci Seydi Mouhamadul Moustapha si sa xarit Seydi Mouhamadul Moustapha si sa doomu sëriñ Seydi Mouhamadul Moustapha si sa compagnon de guerre mu wax ni Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji moo waxoon Serigne Abdoul Aziz Al Amine ni leen su ñu defatee Tasu'a ba pare jour Ashura bi nañu dajale la jeunesse tijaaniya ñu dundal bis bi dama gis ni mbir mi ba muy démarré fan la fekk lan nga ñu mën a wax ci bisu Tasu'a Ashura bi nga xamante ni moom la waa Muxtafina di Ashura bisu li nga wax rek bis la boo xam ne dañ ciy màggal yi màgg ba pare yi màgg lañ ciy màggal comme seeti borom xam-xam yi ziyaare borom xam-xam yi màggal dem ci armeel yi ñu gaañu ñu seeti leen dem ci hôpital yi seeti ñuy feebar ñëpp loolu Moustapha wax loolu Serigne Mansour ko wax mu ko waxee Serigne Abdoul Aziz Serigne Abdou wéy tax ñu di ko def waaw tey jii la Tasu'a suba la Ashura di ziyaaru Tamxarit waaw ci la ziyaar bi ci lañ daan daje ci la ñuy màggal ci la ñuy yëkkati li ñu war a yëkkati yëpp def li ñu war a def waaw ci bés boobu est-ce que mu doon loo xamante ni fi mu nekk nii mag ñi dafa mel ni seen vision nit ñi fii la jëm ndax màgg gi mu màgg ak rëy gi mu rëy ba muy door lan la demeewul lan nga ñu ci mën a wax door de ba muy door nii rek la demeewoon ma Ashura rek bu jotee daal ñu daje def yëfu xale daje suñu daje suñu Abdou génn waxtaanal ñu dañu kontaan ñu da kontaan tasaaroo noonu lañ daan def di ko def ba mu yegg si fii tey tey yegg si na fii te xamoo fu mu mujj ëllëg est-ce que waaw tey la tey waaye nag xamoo suba lu mu doon xamoo fu mu jëm waaw tey la tey laax de waaye xamoo fu mu jëm ak fu muy mujj ëllëg incha allahu taala allahu akbar ko ne ci tey jàppal ci tey te xalaat ëllëg ndax ëllëg lu mat a xalaat la ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la boo ko séddee dana ko jël waaw moo tax bis bi di bis boo xam ne màgg na lool tedd na lool war nañ koo fonk lool waaye xamuñu fu muy mujj ndax xamuñu woon ba fu mu njëlbéenoo est-ce que loo xamul fu mu déparé nag doo xam fu muy mujj doo xam fu muy waaw est-ce que mbokk yi mi ngi noonu loolu la ñuy wax mais dañu gis benn action ba gis ko ci tabaski bi muy lu ñu neex Seydi Mouhamadou Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amine jël xar mu mag indil ko Ibrahima mu neex ci xooli jaami yàlla yi ñëpp di ko bëggee lan nga ñuy wax ci loolu. waaw loolu mbaaxam la rek mbaaxam la rek mu def ko xam nga mënoon naa seet ci juddoom kon du ko def mën naa seet ci askanam du ko def mën naa seet ci fi mu toll du ko def mën naa seet ci santam du ko def
waaye loolu lépp seetu ko dafa xam ne loolu aada la li xaqiqa mooy lii mu def jël xar jox sa mbokk taalibi loolu yiw la wallaahi jël xar jox sa taalibi yiw la jël xar jox sa xarit yiw la ndax suma xarit la dëgg la sama xarit la sama cheikh la moom Seydi Mouhamadou Moustapha sama cheikh la dafa am benn bés danaa koy nettali toujours ñu jël daje ak bàppam ci kaw tax mu wóoluñu mais bu ñuy ñëw nag buñ bokk yoon wu ñu jaar waaw na kiy jaaree ne kay jaar ne ñu dugg ci kër gi ñu def noonu ba ñu dugg see ci kër gi ba mu pare la muy def mu wooñu ñun ñaar man ak Moustapha rek ci yàlla seedi ba ñu ñëwee ba toog ba mu génn waxtaan ak ñun ba yeggal di génn nag jëm ci wanag wi noonu mu ne ana Moustapha ne ko maa ngi nii mu ne ko baa xam ngeen ne Iran seenum tuur la allahu akbar Moustapha ne mu ne ko Moustapha yow laa wax mu ne ko waa papa dégg naa la mu ne ko dama ne baa xam ngeen ni Iran ndaw moomu seenum tuur la mu ne ko waaw papa mu ne ko kon baax na muy mujj wax ak ñi wax boobu muy mujj wax ak ñi moom la mujj wax ak ñi seenum tuur la wala Moustapha seet moo tax bi ñu indee xar may leen loolu la seet rek parce que itam mu jox ma xar rafet na lu rafet la rek wallaay rafet waaye nekk lu war ndax man la xar mi nekk sunna ci man waaye du sunna ci moom kon nag bu ma ko defalee dafa baax rek wallaay dafa baax moo tax at mi bu ñëwee rek sama xar moom lay tabaski est-ce que xar mi Abdou Sall la koy rendi est-ce que waaw moom lay tabaski ni ko xar Moustapha mali indi ko ñu indi mu xar ma tabaski ko ñu ndaw bi yóbbu ko sama kër est-ce que mais la naka nga mën a gisee nit ñi bu ñu gisee geste boobu si diggante ak Seydi Mouhamadou Moustapha nit ñi ni ñuy bigee seen xol yi neex ci loolu ñu koy partagé muy wër àddina loolu nan la def waaw loolu xam nga li ko def lu baax daal lu baax la rek wallaahi lu am rafet bu amuloon ñaaw Serigne Cheikh ko nee na lu am rafet bu amuloon ñaaw kon nag am na rafet na lool wër na adduna bi yëpp ñëpp xam nañ ne Serigne Moustapha nii la toll billaahi xam nga ñii wax naan Moustapha dañoo xamul kay Serigne Moustapha rek xamuñu ko buñ ko xamoon duñ wax li ñuy wax parce que ki man xam naa ko xaleel la ci kër gi ba ñuy xale ñoo daan ànd ñu sàcc basangu sëñ Abdou Ga dem ca terrain ba lal ko fa di ca tëdd ba mara bu waxee ma ne ko basanga de dañ ko sàcc mu ne déet yaa ko sàcc man sàcc ma ko de ma ne ko déedéet sàcc ma ko loolu yàgg na ñuy dox loolu loola Moustapha di ko dund ma di ko dund ñuy ànd ba léegi kon bu fekkente ne dem nañ ba Moustapha yàlla may ko sutura muy joxe xar mu jël xar jox ma loola day rafet day dellu ca démb wallaay day dellu ci démb ca démbal dellu kon lu am rafet bu amuloon day ñaaw est-ce que waaw wallaay dafa am rek rafet wallaay mbokk yi dégg ngeen ko loolu mooy waxtaan bi ñu doon waxtaan waaye dernière question ci Seydi Mouhamadou Moustapha taxawaayam ci réew mi taxawaayam ci kër gi taxawaayam ci nekk défenseur u xadara bi comme ni ko baayam nekkee woon waaw mu ngi ko nekk taxawaay bi rafet na lu am rafet rek ba tey bu amul ñaaw dëgg la taxawaayam boo gisee ma ne la dimbali nga ma sax ñu bëree ngi wax ci moom waaye dañ koo xamul buñ ko xamoon yenn yi duñ ko wax ci wàllam kon duñ dal ci deram duñ dal ci daraam duñ dal ci famem duñ dal ci ndax dafay ndaw ba muy xaleel bañ koy may soxna dikkuloon man maa demoon ni ma kon demal ma dem sëñ Abdou mi koy may soxna Moustapha mi may soxna nag merewu ma ko Moustapha mi dee merewu ma ko ndax daa ñëw ne ma papa liggéeyu kër gi dafa diis dama la ci bëggoon jàppale ma ne ko mën nga ko mu ne ma waaw mën naa ko ma ne ko Moustapha yaa ngay dégg lu diis de mu ne ko mën naa ko de mu ne ko acci boobu nee na la bam ne ma mën naa ko mu continuer man maag moom ba bésu tey bii de la ma waxoon day dara dañ ci allahu akbar kon ku def lool te sa dund bàyyi ba sa bàyyi nelaw li ngay def doo ci gone billaahi doo ci gone doo ci gone ci doo ci gan moo tax li mu ci def yàllaa ko may na góorgóorlu la man daal li ma koy dénk na góorgóorlu rek est-ce que na góor gis nga nit
jàmbaar jàmbaar ca waaroo wallaahi jàmbaar piir ca waaroo ki ne ci waar wi du xuloo ki nekkul ci waar wi déedéet ki nekkul ci dara nekku ci yow nga nekk ci dara ji doy xuloo ko nekkul ci dara billaay dëgg la wallaahi doo xuloo moom xanaa mooy li olof gi lépp naan borom caq day moytu borom baat dégg nga bu moytuwul bu ko defee du baax dëgg la bu ko defee moom mi nga xam ne moo takk caq bi dafa war a moytu borom loxo yi ndax loxo yi li ñuy def nii yëpp yóotu caq bi dagg ko lañ bëgg ñu ko daggee mu perte kon nag ku sa bàyyi jox ndénkaane loo xam ne bi mu mujjee dem bi suñu daayira bi booba ci ñu ngi woon ci kii bi tabax yii lañ defee woon réunion ci centre bi bañ fa dajee ñuy commencé réunion ba mu yàgg papam yónnee ne ko na ñëw ci gan yi Moustapha dem ci gan yi fekk ma ne leen li ma leen doon wax a ngi ni woo nañ ko fi mu ne mu nga ca gan ñi dañ leen ñu góorgóorlu mën a téeli balaa ñu ko ñàkk moom waaw balaa dem ca gan ñi ndax gan ñi bu fi bàyyam jógee moo fay ne bu fa nekkee ne kon war naa am ku nekk ci daayira dëgg la kon nañ leen góorgóorlu lii maa leen ko wax waaw maa leen ko wax ñu ne acca ñu continuer ci loolu gaa yi jàmbaar lañ wax dëgg yàlla ndax daayira bi ñëpp jàmbaar lañ dañuy def li ñu mën ak lu ñu mënul di def lu ñu mën ak lu ñu mënul di def lu ne ba yàlla indi ko fii bu ko indi waaw ba yàlla indi ko fii mu indi Moustapha daal jàmbaar la waaye na moytu ñu jàmbaar nit ñi ma di leen ñaan ñu bàyyi xel nañuy bàyyi xel parce que diw xale la nag mooy nekk mag ci magit lu nekk nga fa kon nañu bàyyi xel li ñuy wax nañu bàyyi xel Moustapha dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax xale la waaye xale bu toogaa léegi lu mag yor la est-ce que waaw xale bu toogaa léegi lu mag yor la kon nag na góorgóorlu yéen it ngeen góorgóorlu bàyyi ko moom it mu liggéeyal bu mu faale dara est-ce que bu mu toppatoo dara waaw bu mu faale dara bu mu toppatoo dara nekk ci liggéey bi ñu ko jox rek waaw bu ci nekkee rek mooy ndamam est-ce que waaw na fexee am ndam rek ci liggéey bi ndam rek moo ci am solo parce que ñii lay topp di wax amul njëriñ xam nga kiy dox di dem ñu koy sànni xeer ñii di ko sànni lii ñii di ko muy fooy forte fay kañ la yegg xaw ma du yegg dëgg la sëñ Cheikh nee na boo yéeg ci garab ñu séen la di la sànni xeer nee na nga wàcc fayu yéegaat mu sànni wàlla xeer nga wàcc fay nee na kañ nga yegg fa nga jëm xaw ma mais doo yegg nee da ngay bàyyi ñuy sànni rek ngay bàyyi ñuy sànni ngay mbas di dem ba yegg fa nga jëm boo yeggee ba ca garab ga ba toog nga for ca doom yi nag di leen sànni di nekk nag sa wet loolu muy ndam waaw na góorgóorlu bu mu geestu dara waaw na góorgóorlu bu mu geestu bu mu fayu bu mu def dara lépp dana baax incha allahu lépp dana baax bu neexee yàlla c'est bon na góorgóorlu rek lépp dana baax incha allah mbokk yi foofu laay yem ci Seydi Mouhamadul Moustapha damay ñëw ci Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ñaari question rek moo ci des ci man ak yeneen yi gars yi di joxe mu def ndam lu rëy saa baay Ablaye Mbaye Peex damay waxtaan ak moom mu ni ma ñi fi jaar ñëpp ko man waaye ab cër ma moom la ko yàlla séddee mu ñëw jumaa ji mu defar ko mu yegg di ñaan yàlla dimbali ko ba mu fekk ubbi ci lan ngay wax ci loolu mu réussir. li mu réussir yàllaa ko def. yàlla ku mu dimbale nga daan. waaye ku mu dimbalewul ñu daan la. dëgg la. yàllaa ko dimbale ba mu daan li mu daan. waaw gis nga Pape Sëñ Mbaye ku doy waar la. ku doy waar la. waaw kon daal ku doy waar la. ndax kéemaan dëgg la. jumaa ji bëri na lu nit ñi wax nangam jumaa ji nangam xanaa yeggul xanaa yeggul bu jumaa ji yeggee ci julli wuñ ko lu ci nit man gannaaw jumaa jàng fi woon kenn defu ci jéemu cee def dara kenn jéemu cee taxaw kenn jéemu cee liggéey dara mu ñëw moom itteem bi ak itteem yëpp muy taxawu jumaa ji wax dëgg yàlla kooku noonu boo paree nañ ko may mu ànd ak sagoom ànd ak xelam ànd ak dal gi mu commencé woon jumaa ji ba mu yeggali ko ci kattanu yàlla ak mbaaxam. amiin incha allah. yàlla na ko yàlla dimbali. amiin yaa rabbi ba mu fekkee lépp jumaa ji. amiin yaa rabbi bu dara des buñ ne daal bu dul woon nangam nañ ne jumaa ji mboobu rek. wallaay de sax na lépp mat rek. na fekkee lépp. incha allah yàlla na ko yàlla dimbali mu fekkee ko. incha allahu rabbi mais nag duñu waxtaan ba dem te dugg ñu ci actualité. ndax réew mi mënuñu toog ak Ibrahima Badiane te waxtaan bi ci
Moxtafina mu ni ñaata section la jot a samp ci Moxtafina. waaw Moxtafina li ma samp bëri na daanaka lépp maa ko samp lépp maa ko samp daayira bu ma taxawul amul Moustapha bi may nekk ci daayira bi di liggéey moom mu ngi jàng école de la Fosse boobu foofu la nekk di jàng ma nekk fii daayira bi may ñaan tur wi booba damaa dem ne di ko ñaani sëñ Abdou Aziz pour mu may ma tur wi mu nga aynu maa di bu maam Abdou ñu xëy dem fa mu ne dem leen jiituma maa ngi ñëw bi ñu ko fi jiitoo ba génn Moustapha bu Serigne Cheikh fëtëyam la ñu génn keroog ay fëtëyam lañ génne teg ko sëñ Abdou ñëw ànd ak Pambay Donde maam Malick Ndiaye mag ñooñu ñoo ànd ak moom ñëw ba ñëwee toog ak Diouf ak ñëpp ak Pape Oustaz seeni génn ba ñu ñëwee toog mu ne man xanaa ma wax boog ma jox leen boog daayiratul Moxtafina bi athaaril abaay wal ashdaad la wax ñun ñu defee ne ashra nekk daf koo prononcé ne ko ashdaad ñu defar carte du membre yu njëkk yi def ci ashdaad muy loolu siin ba ñu del si waatee ba mu suñu beneen daje ba ñu ziyaar si waat mu defal ñu ashdaad ni ñu jiim la wal ashdaad waaw mu defaral ñu ko ñu nekk ci daayira boobu di doxal di samp section yi di dem di samp section yi di dem Moustapha ci njàng ma ba benn bés bi ñu njëkkee ziyaar si ñëw ñu nag njaxate ñoo ñëwoon ziyaar si ñu nga woon ci kër ga fële tabax bi féete nii foofu lañ ziyaaree te nag Mbay Sylla ndeysaan ak Pa Alaaji Mbaay ñoo fa nekkoon ko jot sëñ Abdou toog ba mu yàgg mu ne waaw ma ne ko Moustapha daal moo ñu yebal ba mu ne ma da ngay wax rek da ngay rafetal rek waaye Moustapha moom mu ngi ci école bay jàng moom nekku fi yow yaa fi nekk góorgóorlu leen rek wax ñu la ñu wax mu ne ma tey nag bis ni ki tey billaahi wallaahi tallaahi moom ma ko wax ndax ñaar ñi ko fekkoon dañoo faat waaye ñi ci des ci daayira bi fekkee ko ñu ngi fi dund mu ne bis ni ki tey yéegal naa la ci famille Seydil Hadji Malick billaahi wal kitaab bés Pa Alaaji Mbaay ne mii de réy na déglu leen li wax nee na yéegal na ko ci famille Alaaji Malick Si ndokkale loolu la ma ci tegal ñu continue di doxal njaxate lañ njëkk a samp teg ci Ngaay Mexe continue daayira teg ci Fass Boy di dem nag di samp di dem di samp di dem di samp di dem ba ñu yegg si fii waaw moo tax ma waxoon leen ne bu kuy ubbi section wool Moustapha mu ñëw man ma bañ a dem ndax ñun ñaar mënuñoo bokkul mbalka ñaari kuy duñ bokk mbalka mukk ci àdduna day yàq moo tax fu ñuy dem rek moom mooy dem man ma toog dama bi mujjee ñëw waaye daayira yëpp bu ma ci sampul amu ci bari wóol de daayira yëpp jërëjëf xam naa dañuy dem kon ci actualité bi Ibrahima réew mi gis nga ko ni mu mel diggante le président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le président Ousmane Sonko ñu waxoon ni Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ñu dem ba tey loolu la ñu waxoon ñoom loolu la ñu waxoon naa wax ñun waa réew mi Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ci loolu maillage boobu la ñu demee ba jox leen réew mi tey nag mu mel ni Sonko dem na Diomaye dem na taxali ko waaw lan nga yaakaar ni loolu lan la mën a def ci réew mi lu mën a indi ci réew mi retard rek parce que ñoom ñaar dañoo waxoon ne duñu ñaar kenn lañu ba nit ñi ne Diomaye Sonko ni ñu mel ñu xaritoon bu yàgg bu jiitu président yi bañ demee ba président yi am lii am lii teqal leen xam nga nguur baaxul nguur ku mu toj sa bopp bii dootu ko gaaw a dajale man de billahi wallahi tallahi ku ma bàyyi ku ma àndal teqale ko noonu demal ne ko loolu joteeg Iran du ma bàyyi sama nit mukk ci àdduna moom moo may wax la ma koy bàyyee baa mu def ma la ma koy bàyyee waaye man ma bàyyi sama nit mukk du ma ko laajal ñi ma am ñëpp wala nga seet ñi ma am ñi ma teqale kon ndax lu ko def
man duma ko def ma ko waaye adduna lu fi jar nga bàyyi sa nawle amu fi surtout nawle bu ngeen tuddantee doom doom tudde sa yaay. waaw loolu lépp am kon kay xanaa loola kon dëgëruloo noonu bu dëgëroo noonu lii waru koo mën a tebbi loolu du adduna dañ koy nax dañ koy def comme liir di ko naxtaan ba yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu gis nga nit ñi wër Bachirou di wax ak ñi wër Sonko di wax kenn deferu ci ñu yàq ci bëri ñuy yàq ñoo bëri ci ñi leen wër nit day bàyyi xel nitam bàyyil xel sa nit jàppal sa nit waaw bàyyil xel sa nit jàppal sa nit bu ko boolee kenn bu ko kenn boolee ki kenn yow waaw loolu mooy adduna noonu la waaye boo amee sa nit boo koo jaxasee nit ñi du sotti waaye Bassirou Diomaye Faye war naa fàttaliku bés bi ba mu àndee Sonko tuddee ko doom Sonko war naa fàttaliku bés ba mu àndee Bassirou tuddee ko doom ñoom ñaar ñu fàttaliku seen bés yooyu jéem a àndaat góorgóorlu dem est-ce que lii day jeex nguur gi day jeex ala kulli xaalin lu nit mën a yor da nga koy ñàkk lu mën a doon ci àdduna da nga koy ñàkk loo mën a yor ci àdduna da nga koy ñàkk waaw lu nit mën a yor gis nga fi mu ne seen ndaw gi nga yor yaa ngi koy ñàkk ndax yaa ngi commencé di jaaw dëgg la yàgg na waaw yaa ngi koy ñàkk nit lu mu mën a yor da koy ñàkk ndaw ak alal ak dooleeg kàttan ak mën-mën ak yëpp da nga xëy ñàkk dese nag néew doole booy jox xale dañ lay yëkkati booy toog ñu jàppale la nga toog loola ana la fa nekkoon booy jógal sa bopp dem na kon nag nañu góorgóorlu rek ñoom ñëpp ànd nekk benn xam ne lu fi tax dañ koy nettali xam nga seen teqale ko dañ koy nettali waaw ñoo àndoon teqale ko ne loolu doo nañu ànd rek góorgóorlu. est-ce que gars yi ci am question xanaa beneen question bi mooy dafa am lu fi xew loo xamante ni bu njëkk mooy ci mbiru borom ñaari tur yi gis nga ni actuellement ni dafa lëmb réew mi muy mbir mu démarré te xamuñu fan lay yem lan lañu ci Ibrahima mën a wax. mbir mu démarré te xamuñu fu muy yem fa muy yem fa neex yàlla rek fa mu neexee yàlla lay yem loolu dañ ko bàyyi fii di ko bayal nekkee ponkal yee ko gën a nekk dëgg la de tëpp jàpp xale yi di leen nangam ne ko ponkal yee nekk affaire bi billaahi soo ponkal mu jëmm yorub sikkim di ko yar amoo looy def lu dul ànd ak góor sa moroomu góor ñu lay juutal waaw ngay góor ñu lay juutal di la def ni ñuy def jigéen loolu mooy lan ni ñuy def xar sax laa wax parce que loolu kenn du ko def jigéen ju yiw ku yiw kenn du ko def loolu jigéen ju yiw sax kenn du ko def loolu bàyyi ma la dafa bàyyi ma la parce que bàyyi ma fañ koy jël sëyee foofay place ba waaye nit nag war te jël nit di ko juutal di ko def yenn yooyu doxul ñu jël naan góor jigéen nag góor jigéen amul da nga naan góor gu saay ak góor gu saay ba ñu dajee góor gu saay juutal morom ma nangoo juutu mu sëyee ko ok mais góor jigéen moom amul góor jigéen benn la yàlla dafa bind ñaar dafa bind góor jigéen bind góor ak jigéen góor jigéen moo di góor boo xam ne am na awra jigéen am na awra góor ñaar yëpp am na awra góor am na awra jigéen ñu koy xulsa muskil waaw mooy góor jigéen kooku bu bindu yàlla la noonu lay bind noonu la mel léegi-léegi nag mu dem ba nga xam ne day màgg bu màggee bu nguuru jigéen gi nguuru góor gi day màgg nguuru jigéenu góor gi màgg jigéen gi day màgg nguur gi di màgg bu ñu màggee ñoom ñaar ñëpp di fonctionner buy miiraas da ngay boole ñëpp doon leen jox leen seen cër jigéen gi day am cëram góor gi am ñaari cëram muy miiraas moom mu am ñetti cër. waaw moom ñetti cër bu fekkee yëpp a ngi fonctionner bu fekkee benn bee fonctionner nguur gi rek ay fonctionner wala jigéen gi rek ay fonctionner kon bu dee nguur gi ngi fonctionner dana am ñaari cër jigéen gi dul fonctionner moom du am dara
bu fekkee jigéen ji rek koy fonctionné benn cër lay am. benn cër lay am bu dee góor gi fonctionné ñaari cër lay am. bu dee ñoom ñaari fonctionné ku ci ne da nga am sa cër. muy ñetti cër. waaw. est-ce que jërë ngeen jëf mbokk yi yaakaar naa ni waxtaan bi moom neex. acca. non ñu leen déjà donc ñu gis ni ku toll ni Seydi Hadji Malick Sy ñu ko xam ne acca nekk tey jii nii ndax yaakaar naa ni Tivaouane bu ñu nee Tivaouane Seydi Hadji Malick ñu gis ni fan yii ku toll ni si la Oustaz Ahmed Khalifa Niass mu taxaw ni Seydi Hadji Malick bindul tey si bu mu jël tool Sénégal ñu bëri wax nañ ci nag yow wax jooju waaye yëguma ko xam nga ne bu ma ko yëgoon demee noonu de yëguma ko Ahmed Khalifa Niass daf ñuy yàpp parce que boo laalee dara ñu bàyyi nga laalaat ñu bàyyi nga koy def yoonu tool loolu du dëgg Taysiir Maodo ko bind bi xatti yeddi yi ci loxo boppam la ko bindee moo ko bind waxul dëgg moom Sidi moom Ahmed Khalifa mi wax loolu waxul dëgg na dem ca la yoonam ne lii yoonam ne na dem kër bàyyam waxi fa moytu kër jàmbur gi kër gii du këram waaw lu tax mu naan tu bindu Taysiir man loolu yëguma ko maa ngi koy doog a dégg tey la dugg sama nopp tey waaw ma doog a dégg ne Taysiir moom dama El Hadji Malick Maodo lu mu bind mu siiw di Maodo lu mu bind mu siiw lu mu bindul yoonu kenn nekku ci waaw Taysiir Maodo ko bind moo tax mu siiw ni kaay leen waaw mu siiw ni kaay leen loolu mooy waxe lan waxi caaxaan yooyu ñu koy wax ci réew mi daal gis nga Ahmed Khalifa Niass bu daje woon ak ñun daal ci benn place ñu daje fa rek mu wax ko rek moo neexoon kon foofa lépp di jeexee waxoon naa ko nag dama ko waxaat waxoon naa ko ci coow loo xam ne moo ko fi indiwoon ba ñu bind naan nangam waaye bu ko bàyyul wax ji bu ko bàyyul donc muy mujj ak moom du baax de waaw Maodo du moromam du moromu mbokkam na bàyyi Maodo ñun duñu tooñ daray kenn waaye na bàyyi Maodo Maodo du moromam du màppandoom du daraam Maodo na ko bàyyi nañ bàyyi di maslaa ji nga maslaa boobu mu indi lii lépp maslaa boobu bi kër gi maslaa mu indi lii lépp bu fekkoon lu xew ñu bàyyi xale yi ñu faj ko mu jeex na xale yi faj leen ko waaw ku nekk na ko faj. beneen question yi gis ni fan yi aussi am nañu taxawoon ci maam dégg lu jëm ci wàllum xadara jumaa yi ñuy def ci Sénégal ñu wax ni loolu biddaa waaye du biddaa lu Maodo di def Cheikhul Khalifa di ko Cheikh Hadji Mansour di ko def Maam Alaaji Habib di ko def ñëpp di ko def ajuma nga dégg xadara yi riir waaye ku ko def biddaa yaay biddaa yow moomu yaay biddaa ndax yàggoo waaye bu fekkoonte ne doo biddaa doo wax loolu biddaa du xadaratu jumaa du biddaa bu di biddaa te biddaa mustaxsan la sëñ Babacar Seydi Hadji Malick nee na xilaas bi ne xilaas gàmmu daal waa biddaa la nanga mu ne d'accord naa bu dee gàmmu biddaa la biddaa mustaxsan la biddaa bu rafet la ndax sa bàyyi kër ga di baar ñu fay def lu ne nga fexe ba nga donn kër ga donn ko def ko daara alxuraan ñu fay jàng alxuraan di fa julli ndax loolu du biddaa waaye biddaa bu rafet la waaw loolu kenn du ko bañ biddaa bu rafet dafa am biddaa bu ñaaw am bii nag biddaa bu rafet la xilaas Maodo ne biddaa mustaxsan la est-ce que kon nañ ko bàyyi est-ce que fii terminé rek ñu gis ni yow sportif nga macha allah ak na la dégg ngay waxtaan ngay joué football tey jii la maire bi nga xam mooy Diop Sy jël benn arrêté daal ni léegi ajuma di ndatu football ci Tivaouane am ñu ci ànd am ñu ci àndul yow décision boobu lu tax mu tere ko pour xadara bi nekkul xadara jumaa yeeg kii rek buñ ko tere woon ngir dara xadaratu juma buñ ko tere duñ dem ñu xadara am nañu fay dem ñu jël tarixa bi bu fekkee ni jàkka yi xadara yi ñu ngi koy defee ci jàkka yi nit ñi di football ci wetu jàkka yi daganul nañ dem ci àll ba waaye bu fekkente ne fi ñuy nekk fa ñee di nekk xam nga Seydi Hadji Malick ci jamonoom bi mu commencé ñëw Tiwaawan ñuy def wasifa yi ñii di def sabar yi
wasifa yeeg xadara jumaa yi di riir sabar yi di riir Maodo ne kii gars yi ne waaw lii de nañ ko wax Maodo lii mënta ànd ñu dem ci Seydi Hadji Malick ne ko lii daal mënta ànd mu ne lan ñu ne ko xadaratul jumaa yi ak sabar yi mënuñoo ànd mais sabar dafa am fii ñu ko Maodo doo koy dégg ñu ne dégguma ko de ndax ñoom ñu ngi dégg ñun li ñuy wax ñu ne ko déedéet ñu ne kon nu ngeen ñàkkee fayda bay dégg li ñuy def nekk leen seen xadara bàyyi leen ci la ñu nekk bu yàggee lii dëgg dana feeñ wala aqibatu lil muttaqiina mujj ki ne ci lu rafete koy amee yàlla def na anamu tey bu xii ni daan ne fii maara day taali kenn du dégg fi Tiwaawoonu léegi da ngeen ni xale waaye Tiwaawoon dëgg Tiwaawoonu Maalik léegi la rek waaye Tiwaawoonu démb ndënd yi sabar yi pecc mi tànn béer yi ruux yi kenn xamul nu mu mel Alaaji maa ngi sëgg leen rek bu kenn déglu la le déglu loolu ndax ñoom déglu am nañ fulla ba dégluwuñ ñu ne niñ am fulla ba duñ leen déglu rek jeex na wallaay léegi de jeex na tàkk waaye yow itam Diop si itam na bàyyi rek ndax lu dëgg du yàgg lii danañ dem ba dootuñ ko def dootuñ ko def ndax est-ce que tal dootuñ ko tal waaw fii terminé rek mooy gis nañ ni Sénégal dem na coupe du monde gis nañ ni am na ñaari défaite ñu ngi ci maanaam cappaandaw gi xëy na ñaar dina émission waaye coow li bari na ci ñu ni sëriñ si génn naan Sénégal mooy gagné ñuy digle ay sarax maanaam coow la bari na ci saa yow loo gisee loolu noonu waa ji ma ne bu ci ku ci wax amoo fulla loolu jarul wax ku ci wax amuloo fulla lu ñëwagul ku ci wax xamoo li ngay wax billahi yow Sénégal la ñu football ci muy football la ngi taxaw di football yow yaa nga bëgg ne Sénégal lay gagné wala Sénégal la ñuy gagné wala Sénégal na def nangam loolu ku ko gëmoo lu dëgg ñi ko waxuñu dëgg ku la ni di way gagné waxul dëgg yàlla rek a yor lépp ci yàlla waxu ko kenn si yàlla yor lépp ci waxu ko kenn ku ne la di way gagné day fen boo ko ñeneen waxul benn dëgg ku ne la di way gagné waxul dëgg waaw waxul dëgg waaw da nga koy wax ndax yàlla la ko wax mu ne déedéet ngeen ko da ngay fen kon bu la ko yàlla waxee nañ kon dëgg la oui akay oui sama nijaay ma sax nee na boo waxee dëgg nee na même bu waxee dëgg waxul dëgg yaa ngi dëkk ni waaw dañ doon gis bu njëkk tam xarit ñu doon mel kumbaay am ñii di déguisé wu solo jigéen ñii di tëgg ko fecc mais léegi loolu gisatuñ ko ci wax ñu bëggoon waaw na mag Tiwaawoonu Alaaji Malick la ñu nekk bu njëkk Tiwaawoonu cedd yi la woon Tiwaawoonu cedd yi meloon noonu ñoom gaa yi waaw cedd yi Tiwaawoonu cedd yi boobu la woon waaye Tiwaawoonu Alaaji Malick ba mu ko nekkee xale yi ñu fi ne tey siir lañu tal tey siir rek lañu tal tey siir rek waaye taltuñu loo xam nga di déguisé di fecc di sàcc ak boole ci sàcc sax tey si yaa sàcc da nga daan gis ma am na benn bés ñuy taaje woon ñun daal ñu ngi ci yuuxu di yuuxu taaje woon nekk gaa yi li tax ñuy yuuxu dañoo bañ bu ganaar gi yuuxu nit ñi di dégg bu ñu jël ginaar gi mu yóbbu kenn dégg ko bu dégguñ kenn dégg ñuy yuuxu di yuuxu ba jël ganaar ga ba dem ak moom waa kër ga xool gisuñ ganaar ga ñu topp leen waaw man yéen ñu ngeen daw ñu ne waaye yow ganaaru meer bi lañ jël loolu amoon na Tiwaawan boobu Tiwaawan ceddo la ndeysaan waaye bi Maodo ñëwee wallaahi rab dëkk bi defar dëkk bi booba Tiwaawanu Maalik la ne Tiwaawanu Maalik la waaye du Tiwaawanu ceddo yi waaw kay mbokk yi yaakaar naa ñu gis ni de fii ak déwén dañuy dem ci li nga xamante ni moom moo di élection locale ci Sénégal gépp ñu gis ni dëkk bii di Tivaouane am na mu bindoo woon donc kilifa yi daan tànn ay mel ni sawul bi Serigne Abdou Aziz Al Amine ñu gis ni nag xëccoo bi bari na ñuy wax ni image yu Tivaouane xar kanamu Tivaouane ci yan loxo la war a nit ku mel na première question xar kanamu Tivaouane ne ku mel ni Tivaouane rek foo ko war a yore ku mel ni Tivaouane dong ko war a yore ndax itam nit bu doyloo mën naa yor lu mu waaye ku doyluwul mënta yor dara da ngay doylu da ngay set loxo waaw
doylu set loxo su ko defee nga mën a yore waaye bu sa loxo setul ngay sàcc wala sa loxo setul ngay jël alal jàmbur yi wala sa ngay jël toolu jàmbur yi wala suufu jàmbur yi wala këru jàmbur yi lépp ngay jël kenn ku ne yaa ngi bëgg dëkk bi ngir noo ko jëlee jël sa jël këri jàmbur yi jaay ko jël suufu Tiwaawan jaay ko jël garabi Tiwaawan lépp nga jaay yow daal nga jaay rek ngay jaay di jëriñoo rek loolu mooy lan nañu delloo Tiwaawan fa mu nekkoon jox ko ka fa nekkoon li nga sëriñ Abdoul Aziz mi nga tudd gis nga sëriñ Abdou kenn man tamel ni moom dafa doylu woon sëriñ Abdoul Aziz kenn mënta mel ni moom ndax lu mu la wax loolu la dana def lu mu la wax dana ko def te bu ñuy jël dëkk di ko jox kenn mu ne nañ ko jox kuñ ko war a jox ku yor loxoom set ñu jël borom loxo bu set ñëw ci moom wax ko ni ko kii lañ ko bëgg a jox mu ne kii yow na nga def mu ne maa ngi fi noo bëgg a yoree dëkk bi mu ne nangam mu ñu indi ñëpp ci moom mu set am yàgg mu ne jël leen kii su ngeen ko jëlee dana yor dëkk bi bu ko yorul yor baax ñu nang ko jox kenn xam nga ñu nang ko jox kenn jeexal na wax da ngay góorgóorlu yow dootoo bëgg la nga bëggoon a def dootoo ko def da ngay fas yéene def li dëkk bi bëgg dootoo def li nga bëgg te kuy def li dëkk bi bëgg nag baax na kuy def li nga bëgg doo dem waaw. ci loolu ñu gis ci kenn ku ci mel ni sa doom di Abdoulaye Diaye Ngalgou di doom ci Alaaji Baye Ngalgou Diaye nga xam ne seen jàpp moom fi woon ñu gis à chaque fois moom it muy def ay actes yoo xamante ni te yorul li nga xamante ni moo di dëkk donc mooy yan kàddu nga jàpp ak lan mooy seen relation. non moom kay loolu amul wax li am solo mooy li ngay def na yàlla tax nga di ko def su yàlla taxee kenn mënu laa daana su yàlla taxul ku la bëgg a jeñ wala bëgg laa yëkkati doo jóg gis nga nit ñi dañoo dof nañu jël yàlla jiital ko moo gën des ginnaaw buñ jiitalee yàlla ci lépp lu mën a doon yàlla dana ko yen waaw ndax yàlla moom dara tëwu moom xam na lépp mën na lépp attan na lépp waaw nga na ko jox lu waaye buñ ne kii doomu diw la wala kii doomu diw la wala kii loolu du sotti doomu diw moom bu mënta fiiriir rek man moom koy alaay dëgg la jërëjëf waaw jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu tabarakallahu gis ngeen foofu la ñuy yem jàpp naa ne Ibrahima boobu ba léegi am nañ temps bu bëree bëri Ibrahima ñu ngi lay ñaanal yàlla defal gudd fan def lu wér tabarakallahu ci ni ngay promouvoir yi presse locale bi ndax lii yombul bëri na ay presse yoo xamante ni bu ñu mënoon a am li jaral na leen ñu passé Kaolack passé Ndakaaru ñëw jàkkaarloo jiw ci bisu tey nga may ko presse locale bu Tivaouane bi gratuitement tegtal la ci ne xam nga ni xale yi sa njaboot lañu di la ñaan nga ñaanal leen ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick sa wasila ñoom ñi yàlla dimbali leen ba ñii ñëpp kenn ku ci ne yor sa télévision bopp ñu ngi taxaw xadara bi ñu ngi taxaw dëkk bi ñu ngi taxaw réew mi tabarakallahu ñu ànd di delluwaat di la ñaanal yàlla guddal sa fan may la wér sàmm la sàmm sa njaboot bàyyi la fi ba ci kanam ndax sa teewaay ak sa dund am na njariñ ci réew mi ndax bis bu jot nga joyanti wala nga gindi ku naroon a réer nga delloo si ko ci raam kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la bàyyi nga wax sa dernier ñu may ànd ñu message ci ñi nga xam ne dañu war a ñëw ci kër gi ziar yan comportement la ñu. waaw moom de li ñu war a mujj a wax loolu te la bokk comportement yi yàgg nañ koo def yàgg nañ koo wax rek bañ dégg ko nañu sol lu weex daanañ leen ko daan wax nañu sol lu weex nañu comportement bu yiw ko sol lu yaraax day jigéen ku sol lu yaraax ndax fu nit toll di ko seen daganul sa weeni fu ñu toll di ko gis daganul sa gannaaw gi fu ñu toll di ko gis daganul dañuy sol lu fat waaw julleeg lépp ci yem ngay sol lu fat boo ko solul amoo julle fat rek su ko defee ngeen góorgóorlu ci loolu ngeen ci góorgóorloo yàlla dina leen dimbale comme li kii wax nag ci presse locale yi yàlla may leen ñu am télévision yàlla dina leen ko may ku jàppati bàyyi woo da nga ko am inchallah ku jàppati bàyyi woo da nga ko am jàpp ju dul bàyyi xam nga fa mu jëm jàpp ju dul bàyyi fa mu jëm tey xam nga ko dana am li mu bëgg lépp dana ko am boo defee ngeen góorgóorlu yàlla na leen yàlla may seen télévision yi bopp
da ngeen am ay télévision am lépp lu ngeen bëgg daal yéen a ko xam yàlla ngeen ko yàlla def. amiin yaa incha allah mooy jàll Baye Cheikh Diop bu baax a baax. Baye Cheikh Diop waaw Baye Cheikh de moom dem na noonu rek waaye nag yàlla bàyyiwu fi kenn ñëppay dem Baye Cheikh Diop suma xarit la dama ko woo téléphone astafurlah dafa maa woo téléphone ma ne ko dinaa fi ñëw far mu gaañu naka lay rëbb. loolu fii du fi jóg du fi jóg ñëppay dem xanaa demin da koy am solo demin a am solo waaye dem moom day am solo day dem moom ñëpp koy dem kenn ku ne da nga dem boo demee itam da nga yàlla nga mbokk yi mi ngi noonu foofu la ñuy yem incha allahu rabbi di leen jox